asalaamaaleykum wa rahmatullah Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen tey nag ñu dellu si waat ci Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko appel. Mame Mbaye Niang defaat na appel lan moo tax mu defaat appel Mame Mbaye Niang loolu question la ñi nga xam ne dañuy topp saa su nekk tamit ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. appel bi lan moo ko waral est-ce que xam nga am na ñoo xam ne nungu woon appel bi am na ñoo xam ne nungu woon appel bii nga def nii nungu woon ko kon yaakaar naa ne loolu noonu nekk na loo xam ne nii ndax yaa ngi xool bu baax a baax a baax appel bi nga def lan moo ci mën a fekk lan moo la ci mën a fekk te ñoo xoolaat bu baax a baax a baax ndax lii nii yaakaar naa ne du dara de te du dara. kan yaakaar naa ne suñu attee yow nga jàpp ne yow yaa am ndam ba gars yi naan ndax Mame Mbaye Niang dafa jàpp ne moom moo am ndam 29 milliards yi aywa léegi nan la ciy gindee nit ñi fan la 29 milliards yi dugg xam nga loolu yëpp tey ji am na ñoo xam ne foofu la ñuy taxaw foofu la ñuy basé woo yow atte nañ la sa coobare ni nga ko bëggee léegi nag suñu 29 milliards yooyu noonu kan yow léegi lan ngay wax lan ngay jàkkaarloo ñun pour wax ñu leeral ñu 29 milliards yi foofu fan la dugg ñu ci bari nag seen xel foofu la nekk nekkutul ci léegi ay appel ak ay Prodac la xuma yooyu léegi seen xel nekkutul foofu seen xel léegi mooy maanaam léegi 29 milliards yooyu noonu tey après fan la féete voilà bari na ñu baree bari ñoo xam ne ni loolu la ñuy laaj kon yaakaar naa ni dafa am loo xam ne ni dafa mën a ñàkk gis nga nit mooy suturaal boppam suñ borom bu ko suturaalee ginnaaw ba mu ko suturaalee moom daa wëlbatigul war a suturaal boppam am na yoo xam bu ci duggee rek xaw yi suturaal te ñun loolu lañ gis te ñu baree bari tamit loolu lañ gis